fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. fàttalente gi ñuy fàttalente tey dañu koy tënk rek ci ñaari tomb. benn bi mooy ragal yàlla benn bi mooy yaakaar yàlla. bala ñu cee ñëw ñu leeral tuuti loo xam ne tàmbali naa tasaaroo ci réew mi lool. ñu ne jumaa ja nekk aliye fa Touba dañu fay tere ku jàng xasida ak ku fa tudd Sëriñ Touba. bu ma juumul maa ngi jàkkaarloog nii koo xam ne mi ngi yoroon téereb xasida di ko jàng. kon loolu moom ñi fiy jullee ñépp mën nañ ci seere gannaaw bu seere suñu borom weesoo. bu ñu ñëwee ci tomb bi ñuy fàttalante day yóbbaale toog fi barab lu la neex wax waaye ki taxaw teg tànkam ci ragal yàlla ak yaakaar yàlla moom lu mu dugg mën na ca génn. te bokk yi ragal yàlla ak ragal lu mu mën di doon lu ñuy ragal ku ko ragalu da nga koo yàpp. duma ko jëme ci jëmmi suñu borom waaye ku ragal lenn lu mu mën doon lu ñuy ragal ka ko ragalu daa yàpp loola. te wolof wax na ba tàyyi ne yabu nga ci sama mbojj lool de waaye doo ca jëlee nag aw jalaw wolof léebu na ko ba tàyyi. kon ragal yàlla mooy jox cër yàlla ci pas-pas ci wax ak ci jëf. pas-pas ba ci jiitu mooy mu wóor ko ne bu toogee fenn defe ne moom képp fa nekk lu ko neex wax ku ko neex sosal ko na xam ne am na wéttal muy subhanahu wa taala. yàpp ko nag weesuwut jàpp ne nekku fa. ku jàpp ne nekku fa moom lu ko neex mën na ko wax waaye bis dana wéeteeg moom ba mu defee ni moom dong la yàlla bind ci jaamam yi. wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. donte waxoon na fii ci adduna ni maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum mooy sunu borom wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu fu ñu mën a nekk. bu ëllëgee nag thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna allaha bi kulli shay'in alim. loolu moom ku ci sikki sàkka lu ko neex mën na ko wax waaye warees naa mën a yàpp ku nekk nag ba mu des sunu borom subhanahu wa taala yàlla nu ci yàlla musal. waaye yaakaar yàlla it moo ko ragal yàlla ñoom ñaar bi ma jëkk a tudd ay waru gar la ci ab jaam rawatina ab julit wu ko war digganteem ak sunu borom te du ko wàcc mukk li feeg mi ngi tuddoo baat boobu. day xàq jum am ci nun. yaakaar nag mooy koo xam ne xeeboo ko koo ne yaakaaruma la rek da nga koo xeeb da ngaa xeeb man-manam xeeb am-amam xeebam xelam xeet léppam. yàlla na nu yàlla musal ci loolu waxuma laa muy dox suñu diggante ak suñu borom. ñii ma jot a tudd seeni tur ñu jaar ci xat-xat yoo xam ne nit di ca jaarati dana jafe lu leen ci génn ragal yàlla ak wóolu yàlla rek. tudd naa fi Seydina Ibrahima alayhi salaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne yàlla moo ko ne bu yàlla nee na bu yonent bi nee na yàlla nee na nag te fekkut bokkut ak alquran am na ñu ko tuddee xadiis qudsi mu ne yàlla nee na jaamam bi moom sunu boroom subhanahu wa taala fépp fu mu fabe yaakaaram wékk ko ci moom te yaakaar ja la ko ciy dimbale mooy yabeel doxul diggante mag moom ndax ragal na ko fu mu ko wooyee mu fekk ko fa. laaj na ci alquran sax
ci làmmiñu Seydina Ibrahima alayhi salaam a ifkan alihatan duna allahi turidun fama zannukum bi rabbil alamin bant yi ngeen fab wala ngeen tabax ko tudde ko yàlla di ci def lu nekk mu jaral leen lu ne waaw yàlla mi nga xam ne moo leen bind suuf seeg bant yi nag fu ngeen ko teg moom fu ngeen ko bëgg a féetale ana lu ngeen yaakaar ci moom mbaa yebeel doxul seen diggante ak moom yàlla na nu ci yàlla musal Seydina Ibrahima moom yi ba muy wax yàlla nee na ba fatanxal waa dëkk ba ak waa réew ma bañ teg ko loxo ba bëgg koo sànni ci bënn guñ taaloon bañ ko defee ca mbaq ga ba wëndeel ba mu xiir ñuy sànni daa indi ragal yàlla indi yaakaar yàlla ju mat sëkk yàlla génne ko ca ndax lam wax rek benn baat la xasbunallahu wa ni'mal wakiil yàlla jox ndigal sawara sa mu sedd guy ba di ko bëgg a lor yàlla ne sawara sedd guy te ànd ak jàmm nag ci Ibrahima daan ne danañ xam ne saa su ne ñu jóge ki pexe waaye saa buñ pexee ba àggal ñey perte ñëpp ñoo cay gën a perte wa araadu bihi kaydan fa ja'alnahum al axsarin axsar mooy ki gën a perte ki gën a daanu ci kàmb gam doon gasalaate waaye bam rendiloo doomam Seydina Ibrahima it alayhi salaam mooy sababu tabaski wa fadaynaahu bi dibhin azim ba mu demee ba màggat am doom bëgg ko lool yàlla ne xaar leen moom xam na waaye nit ñi lay wan pas-pasu Seydina Ibrahima alayhi salaam ci ragal ko ak yaakaar ko mu ne ko rendi ko mu laaj doom ji doom ñu ne ko defal lañ la digal ba mu koy tër di ko rendi suñu borom wutal ko ca am xar am xaaf wa fadaynaahu bi dibhin azim loola it daf fay fësaat lool ragal yàlla gu ànd ak yaakaar yàlla képp yam ca yàlla na ko yàlla defal waaye beneen nabi bu ñuy wax Zakariya kaaf haa yaa ayin saad ku ko jàng da nga ci gis ayat yooyu ma jàng léegi is nada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana al azmu minni ba aaya ba àgg màggat naa sama soxna màggat te ëmmaguma takk ndeer ana lu tax mu di ko ñaan yàlla ca at yam toll woon ati góor sax mën naa dem ba yàgg lool di man di am doom waaye jigéen moom am na at yooyu bu ca àggee duutu ko yaakaar moom ci boppam waaye teewul ragal yàlla gi ragal neewoon naa ko ne ragaluma da nga ko yàpp jox cër yàlla te yaakaar ko moo tax mu taral koy loxo ne ko may ma doom waxuma mu doon doom kese kese waaye na doon doom ju ñëpp dégg yàlla may ko ko ci ragal gum ko ragal cër bu mu ko jox genn yabeel doxul digganteem ak moom ca la dégg ñaanam nga ne ko yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya yàlla tudd na ko te juddoogul tolloogul sax fu muy feeñe ne kii mi ngeeg dara waaye yàlla moo ko ne may naa la ko nangam lay tudd mu wër ko ne kon doom ji góor lay am waaye doomam jooju toog na fi ba yàlla naa ko yaa Yahya xudil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu alxukma sabiyan wa xanaanan min laduna wa zakatan wa kaana taqiya moom Yahya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya waaye Seydina Muusa alayhi salaam it fe watit wa daan jaar la wat moom itam ragal yàlla gu ma sëkk ak yaakaar yàlla di ko ndigal dabee mu war a woote ba moom itam fatanqal Firawna ak nguuram la jël leen wit ak jaar-jaar yu bari yam jaar daa xëy ni ko génnal dëkk bi te fekk Seydina Muusa daa am ndigalul génn dëkk bi rawale pas-pas yi nit ñi ba lañ leen a faagaagal ñoom ñëpp ba ñuy dem ba gekk ci géej ga
Firawna yëg ko di leen dab bañ ñëwee ba séen leen ba boo sànnee ak fitt sax mën naa jam kenn nit ñi toppoon Seydina Muusa tàmbalee dengi dengi ndax xat-xat rek ne ko waaw li ñu dugg yaa ñu si dugal gaa yaa nga nee nag agsi nañ daanaka inna la mudrakuun ñoom luy dox lañ yor te ñun dañuy dox ak suñuy tànk ñu ngi ni sës ci géej gi géej génn ci suñ kanam gaa yaa ngi suñ gannaaw yor ay gannaay te faagaagal leen mooy faagaagal nu moo leen tax a jóg léegi nag xoolal noo ñuy def Seydina Muusa lu mu def dana yàlla yaa ma wooteloo maa ngi nii gaa ñaa ngi nii yàlla ne ko yat bii nga yor laajoon naa la maa tilka bi yaminika ya Muusa loo waxoon mu ne hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribu uxra loo yor mu ne aw yat bu doon ñun dañ naan aw yat laa yor yam ca waaye da ko ne lii ma yor nii sama aw yata samay at tax na su may dox ci lay sukkandiku di dox mooy sama ñetteelu tànk bu ma bëggee wàññi sama jurit moom laa leen di wàññee waaye it leneen lu ma soxla it yeneen yitte yu bari yu ma mënta lim ku ne xam ne aaya ba ca topp ak la ca topp ci ay xarba qaala alqiha ya Muusa fa alqaaha fa ida hiya hayyatun tas'a qaala xudha wala taxaf mu ne ko yat woowu nag dóor ko ci géej gi rek warante wu ca ragal yàlla ga ak yaakaar yàlla ga tax rek mu def la mu ko waxoon mu mel ne lii ñu xam léegi ci jéggi ndox muy ab pom bokk ñépp jéggi jàll ya ca toppaat ca waaye foofu mooy xat-xat ba mu toll woon ragal yàlla gu ma sëkk ak yaakaar yàlla képp yemalewu ko dara moo ko ca génne woon yooyu ñu tudd nag ak yi ñu tuddul yëpp ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba mu amee ndigalul gàddaay ànd ak Seydina Abu Bakrin Siddiq ba gaa yi yëg leen di leen topp ñu dugg ci am xunti la ca xew ca foofa it mooy ragal yàlla rek ak yaakaar yàlla xam ne yàlla bu joxoñee moom boo dëpput da nga taseeg lam la digoon id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jacala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya ñi ko doon dab si ci biir xunti moomu xar baax yañ fa fekk yiñ seetlu yiñ gisut ko gën a yéeme ulama u siira nee nañ am na koo xam ne benn tànkam fi mu ko teg bu xoolañ ci suuf rek gis Seydina Abu Bakar sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci kawam waaye nag yàlla mooy wane ay gëti kese du tax nga gis dara fa innaha la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur pitax mu ñëw tàgg faak jargoñ mu fa lënd ak yooyu yëpp la leen tey gis mooy ñooñu dañoo tënkoo ñu déglu suñu borom rek yam ca képp ragal ko yaakaar ko Seydina Abu Bakrin Siddiq moom ragal yàlla ga ak yaakaar yàlla ga mu ni su ko wax moo ne woon lu yonent bi wax rek lu Muhammad wax rek ginnaaw ci làmmiñam la génne wax na dëgg moom la sëriñ bi wax ne li ko doon wax naan di su fa jàng xasida maa ngi bëgg a jàng ay xasaayid yoo xam ne yii maa ngi nii bind ko tiim ko waaye mokkaloon naa ko bu yàgg bi ankabutin nasajat wa min xawaariqa bada la tàmbalee maa xaaza gaarul muqtada salla alayhi man hada bihi dawi tafahumi bi ankabutin nasajat maa xamaamin athbatat xawman bihi qad satarat zaatayhima ka zulami walkaafiruuna qad ataw wa athara almaahi qafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa rajacu bil alami wa huwa zu tasatturi maa al atiqi al akbari
fi lgaari mara nadari wa ma ra'aw min arimi xima alxafidi almaanici yugni an almadaafici li kulli abdin xaashici yatlubu xayral xurumi. kon na nit ñi delloo si seeni xel bu baax ci ragal yàlla ci seeni wax, ndax koo ne ragaluma la rek da nga koo yàpp. yal na nu yàlla musal ci baat boobu dox suñu diggante ak suñu boroom, te mooy léeg-léeg rek nga jàpp ne yow doo nga fa nekk, yàlla nekku fa. waaye yal na nu yàlla dimbali it bañ yaakaar yàlla képp yam ca, ndax ku yaakaar yàlla yàlla du tas yaakaar mukk. kon ragal ak yaakaar yal na nu yàlla dimbali bañ koo teggi suñu diggante ak suñu boroom. di jaale nag ayu bés yi yàlla wan nañu boppam, jële fi ay réew yu bari. sabab yi nag bari na, noonu la ko yàlla jubloo, teewula seetluwaat, teewula doolee góorgóorlu ci moytu. waaye ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm. ñu ngi fi bàyyi ci ay bokk tey suñuy bokk, ndax kenn ku faatu ci doomu aadama rek doomu aadama yëpp ko ñàkk, ndax yàlla indiwu ko fi woon rek ci neen. maa xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma baatila. su ko defee ñi ñu fi bàyyi it yàlla na yàlla may xolub muñ te bàyyi leen si bañ jàgg leen a ñaanal. ñi yor daamara yi it ñu gën a delloo dolli farlu gi, bàyyi jëkkante bi, bàyyi teg bët ci alal kese kese. ndax kat loolu ñuy liggéeyee lu ne lu baax mën nañ ko caa jëlee. fu waaye dem di fa mën a jëlee lu baax nag leneen li ko fa yóbbu it mën na ko faa jëlee. yal na ñu ci yàlla musal, yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te saxal nu ci ragal yàlla ak yaakaar yàlla, te dimbalal nu boppam ba yàlla bu mu doxale suñu diggante lu ñuy toppante ëllëg. ndax kat àjjana li muy neex neex suñu borom nee na ci alxuraan am na ñu fay dugg ñoo xam ne daa am lu mu dindi ci ñoom ñu door a dugg. ñooñu seen dugg aljana am na lu dox ak lu koy teree neex na mu war a neexee dëgg. udxuluha bi salaamin aminin. yàlla nu ci yàlla boole, waaye nag yàlla nu yàlla dimbale bañ a bokk. wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala ixwan ba aaya ba àgg. mooy fii la yàlla ñu dindi fii li muy dindi si ñun ba bu ñuy dem aljanna ëllëg set wicc nekk fa xel mu dal. waxtaan nañ ko ba tey, fàttalente nañ ko ba tey. bopp bu tuuti sedd guy moo gën fuuf bopp bu yaweeku toll nu nekk boroom di xalaat, tëdd guddi di xalaat li mu wax diw, tëdd di xalaat li mu def diw. loolu amul leen lu ci neen digganteem ak sunu borom. ëllëg kat dana am ñu jàkkaarloog téere biñ def seeni mbir ñoom ñëpp, fi muy waxee ne fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura. ku jëlee loxoom ndeyjooram ab téeréem na rafet njortu ci ne lim ciy jàng lépp ñëpp dana ko mën a dégg. waaye wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u thuburan. yàlla na ci yàlla musal. am nañu jàng seen téere ne fekk dañ ca am ndigalu jàng duñ sañ a bañ. iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. tey yoway wax li nga defoon lépp yawma tubla sarair. am na ñuy jàng ne yaa waylatana ma li hada alkitab laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaha. ay waji moom fu mu jëm ak bii téere boo xam ne loo mas a def lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy dara umpewu ci ndekete. wa wajadu ma amilu xaadira. waaye ñi naan tam lépp adduna la yam, nangam adduna la yam, ay caaxaan la. ku ko wedd rek ku ko saxal rek wedd na alquran. wa kullu shay'in faaluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musulun seytaane ki bakkam. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi yàlla indee, kenn ku dib julit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko.
seetloo gu ma ko